je vous annonce une très bonne nouvelle man xawma ko woon dafa am sama benn maire bu fi jaar wax ma ko ma ni bàyyil ma dem ma vérifier maanaam bu neexul Pastef président Diomaye Faye dootul gouverner fii ak 2029 c'est fini dootul gouverner xam ngeen ndax la le président de la République ne peut pas dissoudre l'Assemblée nationale c'est parce que le mandat en cours mënu ko ci def 2 fois alors que def na ko benn yoon tey daaneel dàq na le premier ministre Ousmane Sonko Assemblée nationale bu leen neexee ñu formé waat beneen gouvernement ñu indi ko fa ñu censuré ko ba pare imposé waat ko le premier ministre Ousmane Sonko nan lay Diomaye du gouverner tey restructuration de la dette bi ñuy wax Assemblée nationale bu ko validé wul du dem Diomaye nan lay gouverner dootul gouverner xanaa waa Pastef am maturité accompagner ko ci folie bi mu nekk nii mu terminer mandat bi lii kese mu fi sës mais dootul gouverner c'est interdit par l'article 87 de la Constitution un président ne peut pas dissoudre l'Assemblée nationale 2 fois ci même mandat bi c'est impossible mënul nekk